naqulu ba'da al-ibtidaai bil basmala wal hamdi wa salaati summa awqala. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki daayira Sifaa Sudur, ñoo ngi leen di nuyu baax di leen siyaara di leen bal aq te di leen bal aq di ñaanal Cheikh Muntaxal Basiir borom bi kattanal ko te wéral ko ba li muy naan Seexu Xadim mu yeggale ko waaye daw lu yàlla na yàlla wàccee yërmande seen kaw. mel ne jotaay bii nga xam ne moom ngeen di gis bu ñu baaxoo di amal la, rawatina ñi nga xam si ne ñoo féete Dakar di jëwri ñi nga xam se ne ñu yàgg ci liggéey bi la, muy ñi nga xam se ne ñoom ngeen gën a gis ci jotaay bi suñu papa Aline Gueye ak sëriñ Mor Ndiaye Talla Ndiaye Taysir ak sëñ Ibrahima Mbuub ak sëñ Basirou Diouf mi nga xam ne moo jiite section Dakar bi ak soxna yi ñu ko àndal ñoom soxna ma Asta Waalo ak jëwriñu fédération bi nekk suñu wet sëñ Mamadou Thiaré nga xam ne moom ak man ak sëriñ Mbuub ñoo bàyyi ko Touba ñëw teewal fi mboolem ñi amoon nañ yéene. mu mel na nag dañuy ñaan liggéey bi yàlla nangu ko te nangul bépp julit bu yëngu rek li ngay def ci lu baax yàlla nangul la ko, waaye rawatina ñi nga xam si ne ñoom la ñuy bokkal di ànd ak ñoom ci jotaay yi muy waa daayiratu xidma di ay jàmbaar yoo xam ne diir bi jumaa ji kii ba léegi lépp lu ngeen fiy gis rek daanaka ñoom ñoo koy taxawee te ñoom tamit ak daayira bi ñu nekk ñoo xam seen ànd dafa yàgg lool. tey jii nag muy bis boo xam ne dañ ciy feetluwaat lañ daan def mooy di joxe ñam joxe ndogu nag ku ne xam ne yool yi ci nekk ni mu baree. ndax la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne képp ku jël tibu ñam jox ko jaamu yàlla bu xiif moo gën tabax téeméeri jumaa te ku ne xam ne ne koor dafa nekk lu metti nekk loo xam ne nit ki su ko defee dafay yendoo xiif yendoo mar te ku ne xam ne dëkk bii di Dakar tumuranke fi dafa xaw a yomb waaye ku ne xam ne ne lim fi yomb lépp koor moom ngoon gu jot ba waxtu wi di jeex saa boo ñëwee ci barab bii moo xam xeetu lekk la ak naan yàlla def na tawfiix murid yi dañ ci liggéey Sëriñ Tuubaa bu baax a baax loolu moom jàpp naa ne tuyaa ba gënu koo kawe ndax bari na ñoo xam ne bu doon barab bii koor gi daan ko yendoo waaye ndogu ya ñuy ndogu dana xaw a doy waar lool ndax seen doole yëggu fa. moo tax kon lii day nekk liggéey bu am solo boo xam ne jàpp nañ ne liggéey bu Sëñ Tuubaa gërëm la, liggéey bu Sëñ Tuubaa di xaar la. waaye nag loolu lañ cey jublu mooy image bi lim ciy jublu dëgg-dëgg mooy képp koo xam ne yaa ngi bokk ci daar ji wala ngay mbokkum taalibe wala ngay ab jullit bu lu baax ñor su waxtu yi jotatee sa alal sa xel sa lépp nga fexe koo def ci liggéey bii. ndax boo xoolee boobu ba léegi sëriñ Modou Thiaré mi ngi dugal ay affiche nit ñi boole seen ñaq boole seen temps lépp ñu def ko ngir liggéeyal jullit ñi te sëriñ Tuubaa mi ngi wax naan wax naa yaa rabbana bil xidma lil muslimin abadan wa rahma yow sunu borom yàlla nag ma xiir ma sax di faj aajo jullit ñi nga xam ne kon liggéeyal jullit ñi moom mooy lépp loolu sëriñ Tuubaa doon ñaan borom bi subhanahu wa taala te ku ne xam na it sunu borom wax na ci alxuraan ne alal ji leen yàlla dénk neen ko delloo ci jaami yàlla yi dinaa leen ko fay ba mu mat sëkk te duma leen ci tooñ dara te ku ne xam ne ne joxe dafay lu am solo alxuraan waxaat na ko ci yeneen aaye di wax ne du ngeen am li ngeen gën a bëgg li fi da ngeen a jël li ngeen gën a bëgg ngeen joxe ko te ku ne xam ne ne xaalis dafa sax ci xol joxe ko dafa metti ndax da ngay jàpp ne boo ko joxee doo amaat te saytaane dafay laxasu ca joxe boobee waaye borom subhanahu wa taala moom boo defee benn bu baax dana teg juróom-ñeent ak ba nga defoon muy fukk soo defee benn bon nag benn bon boobee képp nga fay fekk ndax yàlla amul lu bon lu ma cay teg kon lu baax mooy lu sekk lu baax mooy ñàkk mooy lu ñoŋ lu baax mooy loo xam ne ci la julli bi war a xirtal wala dox jëm ja te weer wi ñu nekk di weer wu sell woo xam ne soo demee ci xës ak yaa xayra dayfin Sëriñ Tuubaa di wax ne la shilta ma'iya aw taarin wa xaadiya aw taarin wa taari axyaari min al xalabi yow weeru koor doo dañ di far ay bàkkaar di xëcc xol aji gëm yàlla bi di ko yóbbu ci boromam subhanahu wa taala di weer wu màgg di weer wu ngëneel di weer woo xam ne ay xususiyaat yu bëree bëri di weer woo xam ne anniversaire alquran la di weer woo xam ne alquranul karim ci la wàcc te alquran mooy li gën ci kaw suuf te sunu borom moo koy wattu waxoon inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahaafizuun maa koy wattu maay continuer di ko wattu ba saa di taxaw kon day nekk weer woo xam ne joxe ci ñam baax na duna ci alquran baax na def ci askar baax na salaatu ala nabi baax na kon daal bañ a guddal ndax dañ fee toog ak jëwriñ yi waaye ñi ngi sant mboolem julit bu yëngu ci lu mel nii di sant mboolem ñi nu bokkal daara ji yëpp di sant mboolem jullit yi fi nekk yëpp waaye di jël cant yi ak yëpp di ko teg ci loxoom sëriñ Modou Thiaré mi nga affiche ak sëñ Basirou Diouf ak sëñ papa Baye Aline Gueye nga xam ne suñu wayjur la di koo xam ne depuis ba liggéey bi amee ba léegi li muy ñàkk temps lépp da ciy ànd ak ñun te fu ñu teew mu teew fa loolu daal ñu ngi koy sant baax di gërëm sant mbokk yi yëpp di sant daal képp koo xam daal mi ngi ci biir jotaay bi ak képp koo ne yaa ngi seetaan ak képp ko amoon yéene ñëw yàlla na ko yàlla jël ful ko yóbbu ko ci liggéey Seexul Xadim gërëm liggéey yi nga xam ne bu ëllëgee dana nekk lu taar ci kanamu borom bi subhanahu wa taala ñuy ñaan te si tawfiq borom bi subhanahu wa taala
lu ci borom bi la lu ci dëng man la wasalaamu ala man itabahal huda. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax di leen ndokkeel ci weeru koor wi ñu nekk di sahru ramadan al mubarak di ñaan yàlla mu nangul ñu lépp luñ ci jaamu yàlla te laqal ni ko fu yàq agul te may ñu yàgg koo teewee ay at yu bare mu ànd ak wér ak muccule comme ni ko suñu jëwriñ Serigne Mor Ndiaye waxee léegi ci liggéey bi muy lu am solo loo xam ne waa fédération daayira Sifaa Sudur tey dañoo daje fii ci Masaalikul Jinaan ndaje moo xam ne yàgg nañ koo def mën nañ ne ñoom danoo yàgg ànd ak waa kuréel bii di xidma di kuréel bi nga xam ne ñooy saytu liggéeyu Masaalikul Jinaan xam naa loolu sax suñu mbokk yi nga xam ne ñoo féete ci section bu Dakar bu ñëwee danañ ci gën a yaatal seen relation bi nga xam ne am nañ ko ci seen diggante ak waa xidma ndogu yi nekk loo xam ne lu am solo la comme ni ko Serigne Mor Ndiaye waxee nekk loo xam ne at mu jot lañ koy amal fii ci Masaalikul Jinaan ku ne xam na ne joxe aw ñam daa bokk ci jëf yi nga xam ne moom la suñ borom subhaanahu wa taala gën a bëgg sëñ Mor wax na ko léegi am na sax soo demee ci alquran suñ borom ma nga fay wax ne day tax nit ki tàbbi aljanna day tax nit ki mucc ci safara waaye tamit day tax gaaw a àgg ci sa borom subhaanahu wa taala waaye kàddu yi dañ koy gën a jëmal rek ci sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal liggéey bii nga xam ne mooy daayira Sifaa Sudur ci seen taxawaay ci bés bi seen pësteef ak seenu jaayante yi nga xam ne fësal nañ ko ci bu baax a baax di santaale itam mboolem mbokki jullit boo xamante ne nii maanaam bi nga gisee liggéey bi sa yéene nekkoon na ci mbaa nga fësal ko ci mboolem koo xamante ni rek tàbbal nga ci sab dërëm moo xam nga nekk ci biir réew mi moo xam nga nekk bitim réew moo xam nga bokk ci liggéey bi moo xam nga képp koo xamante ne rek jullit nga bu bëgg lu baax te fësaloon ci sa yéene ak fépp foo mën a nekk rek xamal ne ñi ngi lay sant bu baax a baax te ñaan lépp loo xamante ni nit def na ko ci ren rek bu déwénee incha allahu taala yal na ko yàlla yokk ba mu gën koo mën te yal na suñu borom subhaanahu wa taala nangul lépp ndax lii lu am solo la loo xamante ne nii wax dëgg yàlla doomu aadama woor ba ngoon nga jox ko mu ndogu yonent bi waxoon na ne képp ku def loolu suñu borom dana la bindal yiw wu toll ne yiwu aji woor joojee te du wàññi ci woom dara kon nag loolu rek doy na sëkk ci fu ñu dégg lu mel nii ñu mën caa fésal suñu yéene ngir sàkku yiw sàkku tiyaabu boobu nga xam ne wax naa ko léegi alxuraan nee na day taxa dugg aljana day taxa mucc ci safara waaye yàlla tagg na itam ñu koy def kon xam naa dañuy tënk rek jox suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Dakar ñoom tam ñi yëkkati ci seen i kàddu ak relation bi nga xamante ne dox na ci diggante Sifaa Sudur ak Dakar ndax waa xidma bi nga xam ne ñoo yor liggéeyu Masaalikul Jinaan bi dañ leen fee jox cër bu am solo boo xamante ne nii daal wax dëgg yàlla kawe na lool nag ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk fii ñoo ñu koy gën a xam kon xam naa bu ñu ñëwee incha allahu taala dinañ ci gën a leeral bu baax a baax waaye ñoo ngi sant mbokk yëpp te ñaan yàlla mu dolli ñu tawfeex bu ñu def ko ay ati at ci barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf bismillah. waa daara ji ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar baax te ñaan kaddu gi fekkaat li ñëpp jàmm xam naa du gudd ci tënk rek lay doon ndax ñi war a wax ñëpp daanaka wax nañ lu am solo daanaka liñ ci teg rek mooy sant yàlla di sant Cheikhul Khadim di wax ne yàlla na yàlla nangu jëf ji liggéey bi li muy am solo nangu gi rek moo ci am solo yàlla ñu ko yàlla defal barke Serigne Touba barke Cheikhul Khadim ma tëjee benn bay rek benn waxtaan bu ndaw rek boo xam ne ab soñña la ci kuy liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim ndax Serigne Makhtar Gueye di wayjur ci Serigne Moussa Alima Gueye ak Serigne Mor Alima Gueye daa bi mu làqoo nag dafa gis Serigne Touba ci gént Serigne Touba laaj ko sa teraanga ji loolu ko defal ndax jaamu yàlla la ko defal wala loolu ko defal muy lim di lim ne ko mboolem lu ma fi indi woon jeex na tàkk teraanga ju ma fi mën a indi woon it jeex na tàkk bu dee jaamu yàlla ak koor gi ak natt asaka gi yëpp jeex na tàkk mu ne ko sa teraanga ji kon ana loola ko may mu ne ko sama ñaari doom yi nekk ci yow di ma liggéeyal ñoom moo ma ko may muy Serigne Moussa Alima Gueye ak Serigne Mor Alima Gueye kon liggéeyal Serigne Touba mooy commerce ba amul perte asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa hab lana taysira wal falah fi kiltayi daarayni wan najah ñi ngi amaan mbégte bu baax
toog ak mbokki taalibe yi nga xam ni suñuy jëwriñ leen ci liggéey bi waaye comme ñun ñooy secrétaire général yor liggéeyu fédération bi di ci ëpp xam naa lu mu gàtt it war nañ cee mën a joxe ay kàddu waaye li nga xam ni pour mu résumé wu rek lañ ci bëgg a wax mbokki taalibe yi yëpp rek mooy ñiñ ko bokkal ak ñi nga xam ni ñooy dégg liggéeyu daayira Chifa Soudour yi muy kuréel boo xam ne day liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xasida yi ndax liggéey bi loolu mooy objectif bi waaye nag lu baax boo koy def day yaatal gi moo tax ñu dem ba agsi fii ak mbooloo mi dem ba bokk ak waa daayira xidma bi joxe ndogu yi comme ni ko sëñ bi waxee sànq ndax képp kuy def lu baax ku koy dimbali rek yaay kii yaatal ndax wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan waaye liñ ci mën a wax ni daal war nañ cee soññeeku képp ku di membre koo xam ne soppeeb liggéey bi la rek war nga cee soññeeku ndax bu ñuy wax al infaq fi sabilillah def sa benn dërëm ci yoonu yàlla lu gën a gaaw lii man gisuma ko ci ndax boo xoolee bërëb bii ñu toog rek misaal la ci rawatina nag ñu def fi lu mel nii kon li ci daje bëri na yiw yi ci daje bëri na kon képp ku bokk ci daayira Chifa Soudour yi ñu ngi lay wax ñu gën a ñoddiwaat suñuy laxasaay te xam ni Sëñ Tuubaa du ko ñuy liggéeyal di ca sonn wala di ca tàyyi liggéey bi lu mu mën a metti rek ak luñ ci mën a sonn rek jar na ko waaw kon loolu lañ bëgg mbokk taalibe yi xam ko muy section yëpp rek ku ci nekk na nga am pas-pasu yeesalaat sa laxasaay te xam ne fekk suñu diirug dund la sëñ Abdoulaye daan wax rek fekk suñu diirug dund ñoo ngi fi rek dañ fay nekk te fas yéene di liggéeyal Sëñ Tuubaa te kuréel bi yàlla def na ko ni mu ko def ba pare ndax suñ turu daayira Chifa Soudour yi ñu ngi koy dégg fépp ci àdduna bi kon li ci des mooy ñu gën a góorgóorlu waar rek ba fépp fu mu war a àgg ñu àggale ko fa li fi jàll lépp dañ ko war a fàtte ba dëgmal li ci suñ kanam waaw kon xam naa ni dañuy bañ a guddal waaye daal boo xoolee ni li ñuy wax ni Sëñ Tuubaa waram baafali daan doge ay xob tey jii ku ñëw fii bërëb bii waxtu dog jot da nga gëm ni liggéey yàlla rek a wóor liggéey ba metti woon na waaye yàlla fay na ko fay ku wér wa amali ij'al kullahu maqbula kon ñu ngi sant bu baax a baax ñi nga xam dañoo gis liggéey bi sopp ko rek di ci def seen alal ñooñet ñi ngi leen di tàllal loxo fu taalibe bi Sëñ Tuubaa nekk rek ci àdduna ñi ngi leen di tàllal loxol kon xam naa waxtu wi day gudd suñ jëriñ daa baax rek ñu jox ko kàddu gi muy bàyyi. ginnaaw bi ñu sant yàlla sunu borom di ci Rasulullaah sallallaahu alayhi wa sallam di dolli sant nag di sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax tey ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér yàlla suñu borom def lépp loo xam ne naal na ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi yàlla suñu borom mottali ko ñu nag dañuy sant ndax fédération Chifa Soudour lii fi xew tey day bëgg a yàgg ndax booba léegi ci année 2016 2017 booba jumaa ji chantier la woon la ñuy jëloon habitude saa yu koor dikkee dañuy organiser ay ndogu ay xéwal ñëw di ko séddale yàlla def na ñuy dox ba ca Masaalikul Jinaan doon léppi Chifa Soudour ndax siège bi fii la mus a nekk ba noppi it yàlla linkal ñu maanaam boole ñu ak waa daayira xitma ba ñoom lépp lu ñu yëngu rek tàmbalee ca ba ñuy lal jumaa yi keroog ba ñuy lal tapis yi moquette yi bu fii ñu toll ci suñu jëmmi fan yi amul lu xitma di def te du ci boole Chifa Soudour yàlla def nag Chifa Soudour xëy na section Dakar daway féete Dakar waaye lépp lu ñuy def rek fédération bi yëpp ci jàpp ba ñi nga xam ne ñoom wër nga xam ni ñoom ñooy waa Touba yi ñoom ñoo fi jiitu te wax dëgg yàlla te it bu ñuy jaayante kenn du leen ci raw te it yëf yi waa Touba waa Kaolack waa Thiès waa Diourbel ak diaspora bi ñëpp dañ ciy jàpp nga xam donc muy liggéey bu yaatu ñu di ci sant yàlla bu baax a baax nag tey wax dëgg yàlla xëy na li ñu bëgg wax yëpp mbokk yi wax nañ ko ba noppi xanaa duñ def lu dul sant rek tey ñaan yàlla suñu borom Sëñ Tuubaa mot li suñu yéene ba sa lii di gën di yaatu rek di dem incha allah jërëjëf Sëñ Tuubaa